أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñi ngi sant yàlla mi nga xamee ni ci juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Makka ami teraanga ci la Makka siiwe ci la Makka ami jëmm waaye ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Medina amee tedd nga ak teraanga ak orma tuddoon Yasrib Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ak Madinatu Munawwara ci yónni gi yàlla yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la xol yi amee leer islaam leeru islaam dugg ci yërmande tasaaroo yàqute wàññeeku kon jaamu yàlla yi suñu xutba tey ñu ngi koy commencé ci laaj boo xam ni dafa jaaxal boroom xam-xam yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax joo xam ni boroom xam-xam yi dañ ci jaaxle waaye ñi gëm yàlla seen xel da cee dale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni kuntu awwalul anbiyaa'i xalqan Yonent yi yàlla ma sa judd yónni yépp maa ci njëkk a juddu te moom aadama ci yonent yi la bokk mu ni yonent yooyu nga xam ni yàlla yónni leen ñépp man la ci yàlla ndara mujj a yónni ñu xam kañ la juddu ak kañ la faatu fii ci àddina loolu nag nekk laaj naka la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci doomu aadama yi ñi aadama jur ba noppi tam ni moom lañ njëkk a bind ci aadama maam aadama mooy bàyyi kuy nit maam aadama la jur te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk moom doomu aadama la maam aadamaa ko jur ba noppi nekk yonent yonent bi egg ci kàddoom ni aadama de yonent la yàlla yónni woon na ko waaye kuy yonent maa la mag loolu nekk loo xam ne lu kéemaane la biñ jaaxlee kaabul axbaar moo wax mu ni yonent bi moo wax ni maanaam kaabul axbaar nee na bi yàlla subhanahu wa taala buggee bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni Jibril demal utali ma benn ban ci xolu suuf si am na xol boo xam ne fa lay nokkee yàlla subhanahu wa taala ne Jibril demal ca xol boobu nga xam ni xolu suuf nga xam ni suuf su taaroo fa nekk suuf lu leer a fa nekk yàlla ne yonent bi demal tibbal ma ci ab ngëb Jibril daal di wër ci malaaka yi dem ci malaaka yi nekk firdaws walla ni leen yàlla ko yónni ni na ko tibbal ca xolu suuf jaar ca malaaikatu rafiqul aala malaaka yi ci kaw asamaan ni leen man kat yàlla ma yónni nee na naa ko tibbal benn ngëb ca xolu suuf daldi wàcc ñëw tibb si ko fan la ko tibb fi bàmmeelu Yonent bi nekk tey sallallahu alayhi wa sallam fa la ñëw moom Jibril ñëw ngëb
tibb ci ab ngëpp mu nekk suuf soo xam ni suuf su weex tàll la leer naññ rafet ñu jël ko dem mooñ ko jël suuf si ngëb bi jël ndoxum tasniim maanaam ndox la ci ndox buñ tànqe la ci dexu àjjana yi buñ tuddee tasniim bët la boo xam ne fa la ndox ma di jaar di sotteeku ndox moomu du ndoxu kese moom la Jibril jël dem jël ngëb ba dem di ca raxas suuf sa di raxas suuf si ci ndoxum tasniim ba suuf si mujj weex tàll di melax am ay rayon Jibril jaaraat ci malaaka yi ña nekk aras ñu leen maa ngi dellu lii la ma yàlla yónni woon suuf si moom lañ nar a bindee suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu aadama juddoogul daal di jaar ci malaaka yi enu kursi ni leen suuf si la ma yàlla yónni woon ci lañ nar a bind gën ci mbindéef ñëw ci waa asamaan ni leen suuf si ci la yàlla nar a bind Muhammad ñëw ci waa suuf malaaka yi féetewu suuf informé leen ba malaaka yépp yëg ni am na mbindeef bu yàlla di waaj a bind te cosaanam ci suuf sii lay doon boobu kenn xamagul suñ maam aadama alayhi salaatu wasalaam te pourtant suñ maam aadama moom mooy bàyyi mbindeef yépp te yonent bi di mbindeef maam aadama di bàyyam waaye lii la yonent bi wax ni fi la nar a aw suuf suñ ko bindee fii lañ ko jëlee nii lañ ko toppatoo nii la mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu bindee moom aadama nag ci ginnaaw gi ñu xool ci jëbi mooy fi toll fi ñu sujjóote gis te leer goo xam ni faar la nekk benn faaru leer bu ñëpp xàmme ñu ne ko moom aadama est-ce que leer gii ñu malaaka yi xam nañ leeru lan la leer gii leeru sa sët la mooy leeru nuur sayyidin waladi bani mursalin leer gi mooy leeru sangu mboolem kuy nar a yónni mboolem mbindeef ci àddina bi leer gi moom moo nar a nekk nit ki nga xam ni moom moo leen nar a yónni ji ca mujjug jamono leer googu moo tàppe nii sa jë moo la jiitu yow aadama mi ngoog léegi nag bi ñu bindee moom aadama bind moom xawaa ñu nekk ay ñaari woy dencante ba nga xamee ni maam aadama ëmb na yàlla def ko muy seex mu ëmbaat yàlla def ko muy seex góor ak jigéen ba muy 20 seex muy 40 doom mu daldi ëmb kenn koo xam ne du seex muy Siisa ci la yàlla jël leer ga nag ci ndigg maam Adam daldi koy def ci ruuxamu maam Awa mi ngo moom bokkul ak nit ñi jaar-jaar dafa jóge ci ndigg maam Adama directement ñëw ci ruuxamu maam Awa yaa ngi gis léegi ñu jóge ci ruuxamu maam Awa sotteeku ci Siisa nga xam ne moom kenn la moom Adama ak Xawaa jur te duñ Cheikh te du Cheikh maam Alaaji Malik woy na ko naan waxee du siisin daal di woy continuer
yonent bi nee na leer gii nga xam ne moo tàppe woon ca jëwu maam aadama leer gi nga xam ne moom la yàlla sotti woon ci ndiggu maam aadama sotti ko ci roxamu maam xawaa daal di jagleel chiisa denc fa leer ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na leer googu mosul deñ di jóge ci ndigg yu sell yu set di dem ci ruxam yu sell yu set nee na mosul aw ci biir boo xam ne ëmb boo xam ne jigéen jooju xam na mooy yàlla góor yi mu jaar yëpp yu sell la jigéen yi mu jaar yëpp yu sell la ba ni mu egsee ci Aminatu bintu Wahb nga xam ne fa la war a juddoo la ko commencé ca ba mam Aadama juddoogul ba bi muy dugg si ci biiru mam Hawa ay leer la yoo xam ne mosul jaar ci ndigg loo xam ne kooku mos na mooy yàlla wala mu jaar ci roxam boo xam ne kooku mos na mooy yàlla nii la ko yonent bi nettale Ibnu Abbas non moom ci boppam Abbas ci boppam mënu koo muñ mu ne ko fidaaka abi wa ummi ya nabiyallah maa ngi lay giñal ci sama waajur ay na kunta wa aadama fil janna kon li nga bëgg a wax nii bi mam aadama bi ko yàlla bindee mu nekkoon biir àjjana te yàlla mereegu ko ba wàcc ko ci kaw suuf boobu foo ne woon fa tabassama annabiyu hatta badat nawaajiza yonent bi kontaan ree ba ay dëgëjëm génn ree na ba ay bëñëm ya ci ginnaaw feeñ ndax li nga xam ne moom la Abbas yéem mu ne ko kuntu fi sulbihi boobu man ca ndiggal aadama ba aadama nekkee ci biir àjjana bi windeelu moo soxnaam boobu man maa ngi ca ndiggal boobu rapport sax amagul ndax rapport mi ngi amee ci àddina yonent bi ne foofu lañ ma jële sànni ma ci ndiggu nooxin alayhi salaam yonent yàlla noox bi ma ñëwee ba jaar ci ndigg maam yonent yàlla noox mu ni ñu jëlaat ma sànni ma ci digg maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam bi ma fa awee mu ni ñu may jël di ma paasante di ma awale ci ndigg yu laat yu set yu sell yu leer waaye amu ci ndigg loo xam ni borom mos na ca mooy yàlla su ko defee walam yazalillahu yunqiluni min al aslaabi alxasana ila al arwaaxi tahira musaffan muhazzaban nii la ma yàlla tànnale di ma sepp ci ay ndigg yu set ak yu laab di ma teg ci ay ndigg yu set di laab ba bi may egsi ci ndiggal sama papa Abdullah ba bi may egsi ci ruxumu suma yaay Aminata bintu Wahb bi loolu nag nekk lu kéemaane nekk lu yéeme nga gis ni kooku mooy maa qabla wilaadati foofu kon ci nañu xaw a dégg tuuti Maam El Hadji Malick mi ngi wax ci xelaas naan dafa am ay kéeraange yoo xam ni yonent bi jaar na ci ay junni at am na boo xam ne def na fukki junni at ak ñaar am na boo xam ne def na fukki junni at ak benn am na boo xam ne def na fukki junni at am na boo xam ne def na fi juróom-ñeenti junni at am na boo xam ne def na juróom-ñetti junni at ba bi muy def boo xam ne def na ci junni at ak ay maqaamaat ak ay kéeraan mënoo comprendre loolu te yëgoo ni ndekete yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon dund ci benn leer boo xam ni yàgg na nga xam ni yàlla subhanahu wa taala ci boobu jamono yàlla subhanahu wa taala li nga xam ni moom la ko nar a yónni dafa ko defal comme écran géant maanaam soo gisee yonent bi mënul juum ci li ko yàlla yónni daa fekk yàlla def ci entraîné mu def ci ay at yoo xam ni nan la ñuy bàkk yàlla nan la ñuy sant yàlla nan la ñuy terale yàlla nan la ñuy
digle nan la ñuy tarale ay junni at la traversé yàlla subhanahu wa taala di ko ci maanaam formé nde su fekkee nga xam ni su yonent Muhammad mi nga xam ni nee nañ ngi judd ci 700 nangam gaañu ci nangam juróom-benn fukki at ak ñett la am mënoo comprendre loolu waaye soo yëgee nag ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk te bañ koy bind boobu dëgguñu maam aadama ba noppi nag responsabiliser ko maam aadama yëg ni am na sëtam boo xam ni moom moo ko jur de waaye moom moo ko mag waaye moom moo nar a nekk dernier prophète su fekkee xam nga ni yonent bi dafa traversé ay siècle bi mu laata juddu te àndoon nag xelam ak sagoom kon ci nga da ko commencé mën a comprendre lii mooy kéemaan gi nga xamee ni yonent bi jaar na suñ duggee ci biir monde nag moom lañ tuddee alamul xayb alamul xayb mooy nga nekk ci benn monde boo xam ni bokkul ak nii ñu mel kon suñ ne yonent bi guddul fan mi ngi ci jublu bi mu juddoo bi muy faatu ci àddina waaye bi gën a gudd fan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la su ko defee lii mooy li nga xam ni moom lañ indi woon tey pour waxtaani ko wane ni balaa ñoo dugg ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bi muy judd leer gi nga xam ni moo fenk ci àddina bi ak kéemaan yi nga xam ni moo am xërëm yi la fa nekkoon safara fay la fa nekkoon ay ndox miis buur yi seen maanaam pale yi commencé daanu balaa ñoo dugg foofu dañuy njëkk a dugg ci yonent bi muy laata ñëw àddina nii la présenté boppam ni man fii laa jaar kon ci benn côté nit rek laa innama ana basharun mislukum nit laa ndax damay xiif di lekk di suur di mar di naan di ñaq di sonn di gaañu di feebar di wér kooku maag yéen a ci am moo tax bu ma kenn gaañ soo ma gaañee dama koy yëg bu ma kenn xas soo ma xasee dama koy yëg waaye am na benn côté boo xam ne nag yuuxaa ilayya mooy côté nubuwwa bi foofu nag yàlla may na ma fa moom la ñu doon cosal tuuti ci la ñu fa yàlla may la ko fa yàlla may nan la ko dunde ak kañ la commencé ak fan traversé ak nu mu meloon foofu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci monde boobu mi ngi wane ni pourtant du moom kese la yàlla bind bu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man mii di wax ak yéen nee na ci àddina lañ naan dund na ci 1900 nangam dell ci 1900 nangam waaye moom kooku nee na mooy dund gu ndaw yonent bi nee na di ko jiitu ñun ñëpp dund nañ ay milliards yi at nee na bi nga xam ne bind na maam Adama alayhi salaatu wasalaam bi yàlla bindee maam Adama nee na ci la bind mboolem ruux les âmes yi nga xam ne ñoo yor dund doomu Adama fii ci kaw àddina ci la bind ruux yi bañ cee def yaram mu nekk ruuxu kese ruux yooyu nag moom la ñu yent bi di ubbi tuuti ay page pour wax ñu nu mu demee mu ni boobu dañu nekkoon ay zarra dañoo meloon comme ay pepp atome noonu lañ meloon yàlla subhanahu wa taala ci ñu ñëpp ci loxoom jàkkaarloog ñu ñëpp mboolem kuy nit ku war a ñëw ci àddina ba ki nar a ñëw dernière personne bi nar a juddu ca la bokkoon ci la ñëpp yàlla teg leen ci loxoom ni leen alastu bi rabbikum est-ce que seeti ngeen ni man maa leen moom ñu ne ko waaw mu ne est-ce que su ngeen demee ci kaw suuf di ngeen ma jaamu te di ngeen ma weddi te di ngeen topp sama ndigal ñu ne ko waaw mu ne mu daal di jël ruux yépp sotti ko ci ndigg maam Aadama kenn ku nekk nag mu programmé ko ban temps lay génn technologie war nañu ko actuellement mun nga defar say film yu bëri defar ko ba mu rafet programmé ko ni ko kii maa ngi ko soxla 30 nangam kii maa ngi ko soxla 25 nangam kii mag fa lay toog bis boo xam ne heure boobu jot na rek mu déclenché su fekkee affaire ordinateur sori na lampe yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi
da nga ñëw rek ni ko su 7 heures ci ngoonee tàkkal waaye soo egsee ci 7 heures ci suba fayal dem sa yoon du tàkk mukk te 7 heures boobu jot du fay mukk te 7 heures boobu jot façon programmation boobu moom la yàlla programme ruuxu doomu aadama yi nde ñu ñëpp bañ juddoo yàgg na ñu ñëpp ñu seede ni yàlla gëm nañ ko te dañ ko jaamu loolu moo waral su fekkee nit juddu na te papam orienté wu ko mu nekk chrétien wala mu orienté ko mu nekk juif wala mu orienté ko mu nekk jàmbatu xërëm du tuub ndax tuub ga def na ko ci kanamu yàlla ba pare doomu jullit du tuub amul kenn ci yéen koy fàttali ko ni man ak année sàngam daa tuuboon déedéet parce que da nga judd fekk sa papa ak sa yàlla sa yaay ci diine ji nga continuer ci boobu parce que signature ba ma nga nekkoon ci alastu bi rabbikum moom kay da ngay génn gaam del si waat daal di tuub waaye fekk génnoo gaam da ngay continuer sa tuub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni gis nga moment yi nga xamee ni ruux yi nekk nañ ay pepp yàlla téye ko di wax ak ñun am na lu xewoon mu ne am na ñoo xam ne bu ñu jegee woon dañoo xoosante gaañante xuloo bu ndaw merowoo ndànk mu ne gis nga ñooñu su ñëwee ci àddina duñ mës a juboo parce que tongante boobu ma nga nekkoon démb ca ba leen yàlla téye ci loxo ña nga xamee ne dañ fa akulantante woon jàppante fa ay xarit jege woon yëgante su ñëwee fi ay xarit lañuy donte bokkuñ ndey ak bàyyi bokkuñ réew dañuy gis rek buggante loolu lay waral nga gis nit rek bañ ko mais suñ la posé lu tax nga bañ ko doo ko xam nga gis ko mere ko lu tax nga sib ko xëy na mën nga defar ci wàllu jàmm yàlla ba bëgg ko après mais dafa am loo xam ne seytaan yi dugg rek nga kii daal neexuma lu tax neexul nga dafa neexul rek gis nit rek nga kii diw dafa maa neex diw ci sama xol la nekk pourquoi yow lan moo tax mu neex la xamoo ko yow daal daf laa neex parce que démb la woon ba ñu yàlla téye yonent bi nee na ñi ca xuloo woon su ñëwee fi mën a juboo ñi ca bennoo woon su ñëwee fi ñooy nekk ay xarit maata mu ne nag maata arafa minha talaf ña ca xamante woon dañu tàpp nekk ay xarit bu maata naakara minha talaf ña ca jonjante woon dañu nekk ay noonu mi ngo nii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw di ñu wan di moom ci aalamul xay ba nga xam ne dégguñu yonent bi moom ñii la fa dunde woon waaye ñun tam bañ nekk ci aalamul xay nga xam ne juddooguñ ñun tam ñii lañ fa nekk woon c'est-à-dire nag conscience yooyu la moom mi ngi ñëw ginnaaw bi ñu delluwaatee àllaaxira bañ tegal ñu film yi macha allah ci la ñuy doog a xam ñun ñooy ñan ak li ñu taxawee lu tax ñu taxawee ñu ngo su ko defee kooku mën nañ emale foofu première xutba bi su ko defee ñaareelu xutba bi macha allah bi nga xamee ni yonent bi wax na li mu wax ba noppi wax ko Abbas dafa yéemu ni ko yonent bi doo ma may rek yow lii nga wax nii ma def ci poésie ma wëy ci bàyyi fi ba ñuy ñëw affaire bi suñu liiree wëy yi ñu xam ni yow beneen affaire nga mu ne ko may naa la ko mu ni min qabliha tibta fi dillaali wa fi mustawdain yawmun yuxsafu lwaraqu summa sakanta albilada la basharun anta wala nutfatun wala alaqu mutaharun tarkabu safina waqat aljama nisran wa ahlahu lgaraqu tanqulu min salibin ila rahim min salibin ila rahimin isa mada alamun bada tabaqu woy yu bëri la nag waaye lii laa ci jukki nga xam ni kii bañ ko wéeg léegi def na 14 siècles wala plus de 14 siècles moo fi nekk di fixé wu ndax ki nga xam ne moom lañ ko wéy woon daf fi des di fixé wu mooy yàlla ci boppam moo ko fixé ci turam ni nag bu mu fayati fu ñu noddi tudd ko fu ñu liqaami tudd ko fu ñuy taayaat tudd ko yàlla subhanahu wa taala ni wa rafa'naahu makaanan aliyyan Muhammad xaw ma kan waaye ekkati naa turam insha allah dootul fayati kon lii ma wax ci ay bayit ci ay abyaat li nga xam ne moom la làmb moo di def ni ko
yow ku sell la ku baax yow li nga muy wax mooy ndekete bi ñuy laata nekk ay doomu aadama ci àddina bi yow fekk na amoon nga doon dund ca àjjana doon dund ci ay ndigg ñu baax doon aw ci roxam ñoo xam ne ñu amuñ morom yow ndekete mosoo aw ci ndigg loo xam ni caaxaankat la yow daal laaw la ca lii mooy li nga xam ne moom lañ indoon tey incha allah mu nekk ci occasion gàmmu ñu war a mën a xam ci yonent bi démbam ak teyam démbam nag la ñu waxtaane mooy bi mu laata nekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak su beneen ñu waxtaan. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. tey mooy bi ñu juddoo nag continuer si kon lii ma li nga xam ne mën nañ indoon wala awali tawfiq